man mi nga gis xar bu jigéen la tabaski daaw. mel na ni ne am nañu yaakaar ne ren la gën a seer de. yii moom dañ leen di importer rek yii ñu ngi jógee Fuuta yii nii ñu ci biir gétt gi Fuuta lañ jógee am na asalaamaaleykum wa rahmatullah ami internet yi bàyyi xel Ngabou Média ci biir réew mi ak bitim réew ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen am mbégte ak contentement di ziare bu baax képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy bàyyi xel ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy amal ci mu jëm ci réew mi. tey nag ñi ngi fii ci daral gi nga xam ne mooy daralu Ndindi fas yéene ñëw waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy jaaykatu xar yi wala ñi nga xam ne ñooy clients yi nga xam ne dañuy wut si xar ñu xam ba xam xar fu mu toll ren ba xam xar am na wala xar amut loolu nag day jar ñu jàll ba ci biir daral gi waxtaan ak sunu mbokki pël yi waaye waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy yar xar yi ci di ko jaay fii ci biir réew mi rawatina ci dëkk bu sell bi di Touba. ki ñu nekkal ci caméra bi di Serigne Saliou Gueye bu ko defee Serigne Saliou da ñuy topp ñu dugg ci biir daral gi waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy jaaykatu xar yi wala ñi nga xam ne dañuy wut si xar fii ci daral gi. waaw ba tey Serigne Saliou comme niñ ko waxee woon bi ñuy dugg si ci biir daral gi léegi rek fas yéene leen ànd ak yéen ci tabaski ren bi waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy borom xar yi. xar yi ñu ngi commencé ñëw tuut waaye nag bëreegul ni mu doon bëree teewul nag yombul moom yombul ndax xont instant bi moom bëreegul na heure bi daaw li fi nekkoon moo ëpp waaw nombre bi ñëw instant bi daal bëreegul yooyu bëri waaye. xar mel na ni ne am nañu yaakaar ne ren la gën a seer de waaw ren la gën a seer moom. xam nga seeraay bi li ko def mooy dafa bëriwul dafa bëriwul looloo tax mel na ni ren daal yaakaar nañ ne ren la gën a seer ndax yi nga doon jënd daaw 100 ren ay 115 110 120 moom nga koy jënd maanaam xëy na bés bi ni mu egseegul na xëy na ci ñun xëy na mën nañu jàpp ne looloo tax barul ni mu war a bare daal xam nga njënd léegi gars yi gars yi njóobeen yi dañoo tax. waaw gars yi njóobeen yi dañoo tax gars yi nangu ñoo teel a jënd daal. waaw ba léegi ñoo ngi leen di xar waaye mënuñoo am xar yi seer na trop nag te nag li ma gis moom wax dëgg man mosuma ko gis man 100000 francs nga am ko mënoo am xar bu yem sax loolu métti na trop xam naa li ñu ñaan état bi daal mu gën a sécurité pour nit ñi yar xar nga xam duñ ko sàcc li tax maanaam nag ñu bari mënuñoo am xar boo yeew dañ koy sàcc loolooy problème sécurité bi daal moo xaw a des daal waaw loolu la man client laa bu ma xëyee ba léegi maa ngi wër mënuma fexe ba am à peu près maa ngi yoroon ay 110000 120000 xam nga kooku war nga ca mën a am xar bu tare moom seer na moom wax dëgg yàlla xont bi nag moo seer moo tax xar yi xaw a seer waaw alhamdulilah ñu ngi ñëw moom wax dëgg yàlla ñu ngi ñëw moom sant yàlla rek waaw ñu ngi sant yàlla bu baax a baax wax dëgg yàlla ren ji moom alhamdulilah wax dëgg yàlla ren ji moom amuñ benn jafe-jafe am na sécurité manqué wuñ ndox manqué wuñ dara moom wax dëgg yàlla alhamdulilah ren ji moom wax dëgg yàlla sant nañ moom waaw alhamdulilah gaa yaa ngi ñëw moom xam nga gaa yi moom ñu ci bëri dernier bi rek la ñuy jënd si wala ñoo jënd si dernier bi ñu amul fu ñuy denc mooy tax dañu nekk ba ci dernier bi ñu jënd si. yow affaire yi am na coono ndax ngooñ mi dafa seer saako 6500 saako ripaas biñ naa ripaas mar yaa ngi koy jëndee 16000 te daanaka boo xoolee xari toll ni chaque jour mën na leen sotti ñetti saako wala ñaari saako. loolu nag bu yàggee sa loxo rek daanaka ay frais kese lay doon. clients yi ñu ngi ñëw mais buñ ñëwee am na ñoo xam dañuy ñëw rek jënd am na ñuy ñëw yërdu si ndax boo waxee dañ naan la xar bi seer na ndax xar bi ñu lay jaayee 100000 dafa tuuti xar yi ñu la doon jaayee 80000 wala moom la ñuy jaayee 100000 man naam nag bu demee ba yàgg bu xar yi ñëwee mu changé ku am daal foo xam ne mën nga fa denc te jekku nga ko mën nga jënd denc moo gën a wóor su xar amee nga xam ne noonu la bu amul it muy sens waaw loolu moom waaw loolu it moom am na ñu bëri ñu ngi def loolu ndax fii bu julli gi passé da ngay gis nit ñi ñëw fi di jënd ay xar yu ndaw te ko yóbbu denc loolu ku ko man moom ku boo ko masee moom dootoo ko bàyyi. déedéet jàkkante wuñ jeg jafe-jafe yu métti ndax ñun ay garde yu baax lañ am
même fi ne bu la neexoon nga fanaanal fii sa saaku ngooñ wala sa mbub bi nga fàtte ci sa xaalis boo ñëwee fi nga koy fekkaat waaw amul waaw loolu moom sant nañ ci yàlla bu baax ndax garde yi moom ay pël la ñu ngi nekk fii waaye wax dëgg yàlla taxaw nañ ci taxawaay bu rafet daal waaw di am yaakaar bu baax wax dëgg ñu ngi ci góorgóorlu bu baax de waaw ñu ngi sant yàlla bu baax de. les solutions bi daal état bi sécurité xar yi pour nit ñi bañ a sàcc xar yeeg yooyu xar yi gën a bari su ko defee ak ñu wàññi dund xar yi nag xont bi dem bu ñu ko wàññiwul itam li coono yu bari xar yi day gën a yokk waaw xont bi moom ci la moom parce que xam nga ne xar mënoo ko jël lu yàgg xont ko lu seer teg saxaaj bari tam ci doo ko yokk pour am ci dara mënta ne waaw wala nga yar ko mu ñu xëy ñu ko yóbbu fii am na waa ji ma dëkkal ko am sàcc dañ ko mat seet xar bu jeex du am sécurité daal lu nekk sécurité waaw xar bu toog ko ki bàyyi ki laay da nga yor saa ku yor ñaar fukki junni bëgg xam fanweeri junni lu leen fi yàggal ñu xëy daa seer ngooñ mi daa seer rakkal ci seer lépp seer si julli nu daagi la nekk waaye xam nañ di xew ngooñ daa saar chaque jour nañ ngeen téeméer ripaas nga jël seer mooy jaal yomb kele ci client yi la dañu yor 100000 dañu yor 100000 bëgg xam fanweeri junni ndax yàlla ci boobu moo fonk tabaski koo gis lu rëy la bëgg ba këram waaye fi mu nekk sëñ Tuubaa yéen maa ne doo ko fene ku am lu rëy ku def lu rëy am lu rëy am na ñoo xam ne xar yu jigéen la ñuy jënd buy xale xar yu seer ñu ñëw jënd xar bu jigéen dem seen yoon yàlla tegul kenn lu mënul ku sonn yaa sonn sëñ Tuubaa ma rek ci góor yàlla yi ginnaaw ba ci gëléem la wax màggal lépp la wax ku sonn yaa sonn waaye jamono ji bu kenn te kenn lu mënul